قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين. عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokki maa ngi leen di nuyu di leen ziar di leen dokkeel di ñaan borom bi yàlla subhanahu wa taala mu boole defal ñu tawfiq. ñu ngi leen di nuyu fii ci Ngaabu dañoo ñëwoon ci tari Ngaabu bi tey ñu daje fekk sunu benn cheikh muy fadilatu cheikh Hamzatu Gaye ñu ko doon ziar nag doon sàkku ci moom itam mu defal ñu benn soññee ci tasaare xam-xam kon ñu ànd ak yéen rek déglu fadilatu cheikh Hamzatu Gaye hafidahullahu taala. bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa alihi wa sahbihi wa wala di sant suñu borom tabaraka wa taala di la ziar di la nuyu suñu mbokk Aba Isxaaqa xam ne yàgg nañuy déggante ci tur wax dëgg yàlla mu mel na sax ay jàngale yu bëri yoo xam daana ci jéem a nam nabi yaa ngi ko doon dajale tey yëgoowuñ sax yaa sàkku aw yiw rek di ko def loolu di am solo di ñaan suñu borom tabaraka wa taala nangu ko di ci encouragé itam képp ku ko man lépp luy jug ci xam-xam ak ku ko mën a wax rek dina xam-xam bu leer la ñu koy jàllale waaye dinañ encouragé itam dañ sant nag ndax jaamu yàlla tax nga def ko tiyaaba waaye itam dimbale nga ñu mën a gën a tasaare jiw suñu borom tabaraka wa taala kon su fekkente ne yàlla dogal na loolu nekk ay at ba tey yàlla dajale ñu fii ci gaawu ñoo ci barabu alxuraan ñu dajale ci jàkka yi itam xam ne yaa sàkku wooma ndeysaan nga dégg sa mutu ngir bu gisee loolu lépp xir aw yiw rek aw yiw rek lay wane kon yàlla defal ñu ko ci kon fekkee loolu lu ma ciy wax rek mooy ginnaaw ba ñaanalee daara ji yàlla gën ko barkeel donga yi ak sëriñ Cheikh Ibrahim ak ñuy ba ànd liggéeyam lépp ak mboolem jurit fu mën a nekk yàlla defal ko barke te liggéeyam te nangu ko damay wax ne rek wooteem lislaam moom nii la ku nekk am nga ci laaj ci woo xam ne lay sa farata di sa ful la mooy nga fexe ba bañ a booy te yàlla moom dañu ko yombalal nag ndax fattaqullaha mastata'tum ku nekk da nga mën a rek sallallahu alayhi wa sallam ne ballighu anni walaw aaya ki mën a yor am dars di jàngale yorub téere di jàngale kooku mi ngi ñu jottali ki mën a jël lu jàngale mu leer mu tasaare ko ci vidéo wala ci ay son ci anam bu ko mën a tasaare loolu itam jottali la bokk dana am tiyaaba nga ko doon jàngale am tiyaaba ku ko jottali woon am tiyaaba te kenn ci manqué tiyaaba yi kenn loolu rek wax dëgg yàlla jar na gën cee góorgóorlu kon yàlla na yàlla dimbali ci wooteel ko ndax yàlla dafa am laaj bu mu laaj ci alxuraan boo xam laaj ba soxlawul toon day wax ne rek leneen lu dul lii mu taam wa man ahsanu qawlan mimman daa ila allahi wa amila salihan wa qala innani min al-muslimin yàlla su borom nee na ana kan moo gën a rafet wax kuy woote jëme ci yàlla di jëf lu baax ba noppi daal ne man ci biir ñalam innani min al-muslimin wax ju rafet la yàlla kon loolu mooy amul kenn ku gën a rafet wax kuy def loolu ndax loolu moo nekkoon rôle yónnente yi ci lañ nekkoon di jottalil yàlla ñi leen toppoon ci baax yi ci loolu lañ nekkoon kon dara mënu ko gën a baax bal sax dara mënu toll ne moom kii lu muy def ñu ne day daa bëgg diine yàlla ji egg fi mën a egg nit ñi jot ko jëriñoo ko kooku bëggal na bopp tiyaaba mais bëggal na nit ñi jàmm moo tax kuy woote ci yàlla kooku mooy ki gën a amal solo nit ñi bu fekkente ne ci yàlla la woote laa wax ndax da leen di woo jëme leen fa nga xam ne ku fa egg ak loo bëgg da nga ko am ba am lu ko wese jot ku fa demuti man ngaa am ak jeewaay du am dara du àddina du àllaaxira ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izati al hasanati wa jaadilhum billati hiya ahsan inna rabbaka a'lamu man yadillu an sabilihi wa a'lamu bil muhtadin yàlla su borom ne wooteel jëme ci sa borom teg ko ci xikma dëppale ko jàngalem sa yónnente dëppale ko jàngalem sa borom tabaraka min alquran waaye lu nekk nga teg ko ci palaasam teg ko ci waraate wu rafet bu fekkee waraate la laaj soo lépp day rafet wa jaadil bil ahsan bu dafa laaj débat waxtaan doon la sante nga def ji daal waaye ba tey billati hi ahsan so foofu li gën a rafet la wax kon jàngal nañu digal nañu ñu woote ci diine ji waaye jox nañu aw yoon wu ni jaar ngir woote noppi nag xamal nañu ne jub ki ko def ak ki sànku lépp yàlla xam na ko loolu mooy kon fexeel ba jub te xam ne moo jubee sa jub yàlla dañ la ko fay koo mën a woo ci jubit nga woo ko ci jub te woote bi mooy nga leeral rek bàyyee yàlla li nga xam ne mooy ak wàlla mooy gindi xol yi kon Abu Isxaaq xam naa ne da koy fekk ci waxtu bu xaw a digg bëccëge waaye nag ginnaaw li aw yiw la nga sàkk ko rek man tim daanaka loo xam ne yaa ko war a woote ku la ci woo da ko ci wuyu kon yàlla defal jotaay bi di daje fii di waxtaane diine ji ak li muy gàtt gàtt di dajewaat ko ci àjjana firdawsi ginnaaw dund gu barkeel bu teg alxuraan ak sunna bu dara rëy bidaa ak kéefër ak mooy yàlla ak luy rax jëf bañ a rax
wa axiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin loolu rek la mën a demee wa sallallahu wa sallam wa barak ala abdihi wa rasulihi nabiyina muhammad wa alihi wa sahbihi قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين